أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. فهذه القصيدة ألفها عبيد ربه سيدي المكي في مدح جده ممور جار مكي رضي الله عنه ونفعنا الله ببركاته. إلى جدنا عسير زمان محمد سنائي بلا حد ودون عناء. إلى جدنا خوسير زمان محمد سنائي بلا حد ودون عناء. أحي شيخنا مرجار من كان عابدا إله الورى في سوقه ومسائه. لقد كان صبارا سكورا وناسكا سمال اليتامى شدة ورخاء. لقد كان حواما إذا الليل قد دجا يصلي طوال الليل دون رياء. ومرجع كل المفلقين بعسره تقيا نحيا ملجأ الضعفاء. به أرتجي نيل المقامات كلها به طاب قلبي بكرتي وعشائي. فبالله قد قاس المراتب كلها كما كان مكتوما بدون مراء. لقد كان عونا للقديم وعينه كهارون من موسى بدون عفاء. لقد نال ما نال الأكابر كلهم ولكن شمس الفاضل فوق السماء. تحرج من تعليمه فضل ربه وقد كان إملاحا كثير عطاء. تحرج من تعليمه فضل ربه وقد كان إملاحا كثير عطاء. Bachir suñu borom gën nga fee yàggal lool te wéral ko ba naa li mu am ci liggéeyal Serigne Touba lépp mat tañu ànd ko moom di ko ñaanal tamit sunu buntu ci Serigne Touba Maulana wa murabbina Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar borom baax mu yàgg fi te ànd ak wér
ba yéene ji mu am ci liggéeyal maamam ju tedd ja lépp suñu borom dolli ko ay tawfiix biir ak biti te ñu ànd ko moom. ñaan googu ñu ci labal jëmm ju tedd ji nga xamante ni moo toog suñu kanam nii di Cheikh Moustapha al Karim ibnu Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar di doomi sëriñ bi waaye di ab taalibam di léppam. Mbàkke ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal saw fan te wéral say cër ba taxawaay bi nga xam ne am nga yéene liggéeyal ko sa waajur yi sa sëriñ bi yàlla doole la kàttanu biir ak biti ba nga def ko. moom it yéene ji mu am ci taxawu la suñu borom defal ko lu kaw su jot. nun taalibe yi tamit yéene ji ñu am ci sargal la ci topp la ci xoolale waajur yi suñu borom dimbale ñu zahiran wa baatinan ban man ko yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla yombal. di ñaanal sunu maam ju tedd ji fàttaliku tey Cheikh Mor Diarra Mbacke yal na yàlla yokk ay leeram te yokk ay maqaam taas mi barkeem. di sant mbokki taalibe bi yëpp ci teewaay bi xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi ndax sëriñ bi am na ay kàddu yu mu war a indi yoo xamante ne nii ni mu ko daa defee rek mooy yu am njariñ yoo xam ne ñun ñëpp war na ci ñun ñu taataan ko ngir jariñu ci. waaye balaa booba kenn ku ne xam na ni bis bi nii mu tëddee. programme bi nii ñu gisee mu doxe am na jëmm yoo xamante ne am na taxawaay buñ ci am ba mu sotti donte la taalibe yi kenn ku nekk am nga noo ca taxawee nu rafet waaye dafay faral mbir saa bu amee am na ci ñoo xam ni ñooy nekk ca bopp di ko doxal. kon nag ci loolu dañuy jébbal kàddu gi Serigne Lamine Diop mu indil ñu kàddu yooyee nga xamante ne nii dana bàyyikoo ci moom waaye di bàyyikoo ca mbokk yépp jëm ci ñun ngir ñu mën koo gën a jariñoo. bu noppee ñu soog a jébbal kàddu Cheikh Moustapha al Karim kon bu ko defee sëñ Lamine Diop bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alal haadil amiin sayyidina Muhammadil makiin wa ala aalihi wa sahbihi cheikh ridwan wa tamkin. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw ba nu ñaanalee Mawlana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar suñu yaakaar adduna ak alaxira mu yàgg fi lool te wér ba naal yi mu naal parce que ni ko liggéeyal boromam yépp mu àggale ko ba naal yeneen i naal di ko ñaanal taawam bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim yàlla la gën a yokk aw fanam gën a yokk ak wéram. ñu am ay kàddu cant rek yu bàyyi ko ci Serigne Dame Cissé Murid Sadikh moom mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba yàlla dogal moom moo amoon yéene toogal boppam fii feeñal ak cantam ci sëriñ bi ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo bàyyi ko ci ay goxor yu fatante ko ngir sant gu rëy goo xam ne waa Touba gépp doon koo maase di ko sant sëriñ bi teg ko ci loxo Serigne Dame Cissé Murid Sadikh ndax sëriñ bi dañ naan ñun waa Touba dañoo beral ndax danañ am ay bis yu bari ci at mi bis yooyu bokk na ci bisub tay bii xam ne sëriñ bi ñëpp a ko soxla tey ñëpp bëgg mu ñëw seen gox ku nekk rek fu jamaatu bi laay nekk ci biir réew mi rek bëggoon nga tey sëriñ bi gane si la. ñun waa Touba nag ñu am tawfeex gu rëy goo xam ne sëriñ bi dañoo beral tawfeex goo xam ne ñun ñëpp dañ koy bëggee di ko def ci sant yàlla ndax bis bii si màggalu Mamour Diarra mage mag borom saam di maami ci sëriñ bi ñëpp di ko màggal ñëpp am yéene màggal ko sëriñ ñëw ànd kook ñun ci ñetti fan ci tey mu ànd kook ñun wax dëgg yàlla ci ànd goo xam ne jéggi na dayo màggalu Daaru Salaam tamit nekk sunu kanam ñu di ko waaj moom tamit comme ni defee bii baa bu ko gën a neex sax bu ko raw kon moo tax ne sëñ bi ñun dañoo di beral tawfiix am na màggal Mamour Diarra am na màggal Daaru Salaam te yooyu yëpp nag waa Touba bu ci nekk nag bu ñëwee dañ ciy feeñal seenu cant ak seenu njàmbaar def ci bu def ci lu mënut lépp lu mu gis ne lii mbégtam sëriñ bi rek danañ ko jéem lépp loo xam ne tamit suñ doole mënu koo dañ koy yéene waaye sëriñ bi defal nañu tawfiix ba lépp lu ñu jéem man ko tawfiix googu sëriñ bi defal nañu ko mbooloom Touba bëriwul lool waaye doole biir lañu sëñ bi roof moo tax lu mbir diis buñ koy ruuñu teg ko ci suuf kooku sëñ bi defal nañu ko kon Mbàkke ñoo ngi koy ñaan mu jàgg fi lool te di ko ñaan tamit Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Karim nii wax dëgg yàlla moom rek bu ñëwoon doy na ndax ñun sëriñ bi moom képp koo xam ne rek joxoñ na la ak noo mën a mel ak foo mën a dëkk ñu ngi doon joxoñ ku mën a doon nag yow rek lañ jox ñun waa Touba
amuñu beneen joxañ bi dul moom amutul dara lu ñuy xool fenn baa di ko jëggaani fenn baa ñu koy bëgg fenn lu waaye am nag yéen nañ lu ko waaye ñun di doy nañ fii ci àdduna ak alaxira leen lu waaye am nag yàlla na la jikk waaye ñun moom dañu am jig nañu te danañ ko téye ba bartaq ba kanam suñu borom subhanahu wa ta'ala mboolem selil bu bàyyi ko ci biir réew mi ak biti réew ñu ngi lay feeñal ak cant goo xam ne gis nañ ñëpp am nañu bàyyi koo soow am ñu bàyyi koo mbuur am ñu bàyyi koo ba mboora am ñu bàyyi koo njagañaaw kenn disut fu Hizbullah nekk rek ba ci Kees ñëpp ñoo noonu tey kon tey fii mooy capital Hizbullah li Xidmatul Xaadim mooy fii ci Touba tey kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax Cheikh Moustapha ñoo ngi seedal ak cant sëriñ Dame Cissé Mourid Sadikh sëriñ bi jiite gi nga ko gisee sunu kanam ñun waa Touba doy nañu wasila doy nañu lépp ndax dama naan sëriñ Dame fiitu nañu foo xam ne bàyyi sax fiitu wuñu fa ñun ñëpp nag bàyyi sax fiitu wuñu fa ndax sëriñ Dame néew dem leen ma ñëw lépp lu ñu defal sëriñ bi sëriñ Dame moo ci man billaahi la ilaha illa hu fii ci Touba bu dee jëf mooñ ci man bu dee joxe mooñ ci man suñu darajaam jëpp teg ci suuf nag amul lu ñu sëriñ bi jàpp lu ñu sëriñ bi kon loolu Cheikh Moussa ñoo ngi koy seedeel kon daal cant mënut a weesu cant te sëriñ bi moom kii mënu koo sant kon alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha al Karim Cheikh Ismaïl bismillah jërëjëf xam naa ni ko daa defee rek bu musaana toll fii mooy fàttaliku sunu mbokk taalibe yi nga xam ni ñun ak ñoom ñu daa bokk jotaay bi te ñu ci am ñoo xam ne tey jii uute nañ ko ndax nag ni si daaw bi ñu koy def ku mel ne Serigne Dame Touré fekk na ko fi waaye gis nga ren suñu borom dogal yi mu ci feeñal ak ñeneen ñi ko jiitu kon nag ñooña fàttaliku leen ci bis bi lu am solo la te it sëñ bi fàttewu leen ndax li may wax ni démb ñoom Cheikh Issa seere lañ ci ak ñoom sëñ Mbërgu biñ dajee ak Cheikh Fall ñoom di yóbbu addiye ji biñ ko ubbee sëñ bi dafa jël loxoom bu tedd bi teg ko ci kaw addiye ji ñaan ba noppi daan ni yéene nañ ci képp ku jëf ak ku amoon yéene jëf daan ne ba ci ñi faatu sax ba ci ñi faatu yéene na leen ci kon kooku mi ngi fàttali mi ngi ànd ak ñun waaye fàttewul ñi mu nekkaloon wax ci wax yu yéeme waaw waaye fàttaliku na ñaanal na ñi ci jëf ak ñi amu yéene jëf ak ñi nga xam ne sax dañoo faatu kon nag ñooñu di leen fàttaliku am solo ba tax na kenn ku nekk ni mu jàng fatiha de suratul ixlaas fukk ak benn tëji ko salaatu ala nabi ñu ñaanal leen yàlla yokk seen yërmande yokk seen leer dëkk leen ci àjjana yi gën a kawe te gën a neex dafa leen gërëmul yàlla barke ko tedd gi bismillah ba noppee ñu jox sëñ Moustapha mu soog a tàmbali أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ورضي الله عن القطب الرباني شيخنا وسيلتنا سي أحمد بامبا خادم الرسول mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziyaara mbokki jullit yi mbokki taalibe yi Cheikh Moustapha al Karim moo ngi ñuy nuyu ñëpp di ñu wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu te di ñu ziyaara di leen baalu àq te di leen baal àq di ñu baal àq te di ñu baal àq di sant mbokki taalibe yëpp ci seen teewaay di sant mbokki taalibe yëpp ci suñu teewaay waaye di ñaan suñu borom it mu nangul ñu suñu jaamu yàlla waaye di ñaan suñu borom subhanahu wa taala it mu nangul ñu suñu jaamu yàlla bépp jaamu yàlla bu ñu def ci bisub tey bépp jaamu yàlla bu ñu def ci bisub tey moo xam alquran duñ fi jàng moo xam alquran duñ fi jàng la wala ay xasaayid yuñ fi durus wala ay xasida yuñ fi durus wala ay salaatu ala nabi yuñ fi def wala ay salaatu ala nabi yuñ fi def loolu lépp ñoo ngi ñaan suñu borom nangul ñu ko yooyu yëpp ñu ngi ñaan suñu borom mu nangul ñu ko te jotal tiyaaba ji suñu sang bu tedd ba Mamor Jaara te jotal tiyaaba ji suñu sang bu tedd ba sëñ Mamor Jaara borom Saam ak mbooleem ñam fa nekkal ak mbooleem ñam fa nekkal
di ci fasaale it ku tedd ki Maulana Cheikh Sidi al Muxtaar. di ci fasaale tamit Maulana Cheikh Sidi Mbacke al Muxtaar. sunu borom dollee ko fee yàggal lool te dollee ko wéral. sunu borom dollee ko fee yàggal lool te dolli ko wéral. ba yéene ak naal yi mu am ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. ba yéene ak naal yi mu am ci liggéeyal Maulana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. sunu borom may ko wér gi. sunu borom may ko wér gi. may ko kattan gi. may ko kattan gi. defal ko fan wu gudd lool. ba mu ni mu ko bëggee. defal ko fan wu gudd lool ba mu am ko ni mu ko bëggee. ginnaaw loolu ñoo ngi sant mbokki taalibe yépp. ginnaaw loolu ku tedd gi ne moo ngi sant mbokki taalibe yépp. di beral ak cant nag mbokki taalibe yi nekk Touba. di beral ak cant nag mbokki taalibe yi nekk Touba. te ki nekk ci bopp bi di Serigne Dame Mouride Sadiq. te ki nekk ci bopp bi di Serigne Dame Cissé Mouride Sadiq. ak mbooleem ñu ko àndal. ak mbooleem ñu ko àndal. ku si mel ni ki sëñ Mouhamadul Amin. ku mel ni ki sëriñ Mouhamadul Amin Diop. ak mbooleem ñu ko àndal rek. ak mbooleem ñu ko àndal su bëggee lim ñëpp mel na ni dina am ñu dul mën a tudd. di leen sant ci seen taxawaay yi ñuy amal ci bis yu mel nii. di leen sant ci taxawaay yi ngeen di amal ci bis yu mel nii. ndax ku nekk xam na ne màggalu Mamor Diarra. ndax kenn ku nekk ñun xam na ni màggalu Mamor Diarra. ak màggalu Daaru Salaam. ak màggalu Daaru Salaam. ñaari bis yu jege la. ñaari bis yu jege la. waaye seen taxawaay yu mucc ayib lay doon. waaye seen taxawaay yu mucc ayib lay doon. ci ñaari bis yëpp. ci ñaari bis yëpp. kon ñoom ñu ngi leen di sant bu baax. kon mbokki taalibe yi féete Touba sëriñ bi ne moo ngi leen di sant bu baax. di sant yeneen mbokki taalibe yëpp ak fu ñu fi mën di bàyyi. di nu sant nun mboolem mbokki taalibe yëpp ak fu ñu fi mën di bàyyi koo. gis naa fi ñu bàyyeekoo ba Ndakaaru. ndax gis na fi ñoñ ñi ngi bàyyeekoo ba Ndakaaru. am na fi it ñu bàyyeekoo Mbuur. am na fi ñu bàyyeekoo fii ba Mbuur. gis naa fi mbooloo mu bàyyeekoo Thiès. gis na fi mbooloo mu bàyyeekoo Thiès. ak Mboro. ak Mboro. bëri nañ suñu limee rek mën nañu. bëri nañ ak yeneen i gox fii ba Ndar bu limee daal day jum waaye ñu bëri daal wala ñëpp ci taalibe yi ñëw nañ. yéen ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci turu sëriñ bi. ku tedd ki ne ñun ñëpp moo ngi nuy sant ci turu ku tedd ki. di leen cant yi sant it geneenuk cant. di ñu sant tamit geneenuk cant. ci ak ndam lu nu suñu borom defal. ci ndam loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala defal nañu ko. ndax ku nekk xam na ne démb lañ doon jébbale ziar bi ñu doon dajale. ndax kenn ku nekk ci ñun xam na ne démb moom lañ doon jébbale ziar bi nga xam ni moom la ko tedd gi joxe woon digal tan dajale woon ko. te mu waroon a jëm ci jumaay Touba. te mu waroon a jëm ci jumaay Touba ji. mbokki taalibe yi nag jëf ci jëf ju ràññeeku. mbokki taalibe yi nag ñu jëf ci jëf ju ràññiku. jëf joo xam ne kañ ko jébbal xolam sedd na ci. jëf joo xam ni kañ ko jébbal xolam sedd na ci jëf ja. te ab taalibe kat day fexe lépp lu muy jëf rek ab sëriñam xolam sedd ci. te ab taalibe lim war a def mooy fexe ba lépp lu muy jëf rek fexe ba xolam sëriñam sedd ca. jëf ji ñu doon jëf nag mu nekk occasion bu raar. jëf ji ñu doon jëf nag mu nekk occasion bu raar. ndax dajale alal ngir liggéey jumaay Touba loolu ku ne xam na ne nekkul lu yomb. ndax dajale alal ngir liggéey jumaay Touba ñun ñëpp xam na ne loola taxu koo yomb de. nañu ko sëriñ bi waxee rek que liggéey bu njëkk ba rawoon amoon nga occasion ngir dabaatal ko. ni ñu ko ku teddi ko waxe woon rek képp koo xam ni bu sëñ Touba di taxawal jumaa ja maanaam am na loolu tere woon am nga occasion pour dabaatal ko. kon loolu ñoo ngi ciy sant mbokki taalibe yépp. kon loolu ñoo ngi ciy sant mbokki taalibe yépp. di ci rafetlu seen taxawaay. di ci rafetlu sunu taxawaay. di ñaan sunu borom dool leen a kattanal. di ñu ñaanal sunu borom yàlla nañu doole kattanal. doole yokk seeni xéewal. doole yokk sunuy xéewal. gën a yaatal seeni wërsëg. gën a yaatal sunuy wërsëg. ba ngeen gën a mën a jekku liggéeyal sunu borom. ba nu gën a mën a jekku liggéeyal sunu borom. ba lépp loo xam ne sëriñ bi woo nañu ci rek. ba lépp loo xam ne sëriñ bi woo nañu ci rek. kenn ku nekk am kattan goo ci jëfe. kenn ku nekk ci ñun nga am kattan goo ci mën a jëfe. kon ñu ngi leen ci sant bu baax ci turu sëriñ bi. kon ku tedd ki ne moo ñu ci sant ci turu ku tedd ki. di leen xamal tamit sedd gu ci xolam sedd. di ñu xamal tamit sedd goo xam ne ku tedd ki xolam sedd na ko ci liggéey bi. ginnaaw loolu nag ñu leen di dénk suñu bopp. ginnaaw loo ku tedd ki ne moo ngi ñuy dénk boppam. ndénkaan boo xam ne borom bis bi moo ko dénkaane woon. ndénkaan loo xam ni borom bis bii di sëriñ Mamor Diarra borom saam moo ko dénkaane woon. moo ko dénkoon sëriñ Mbacke Bousso. moo ko dénkoon sëriñ Mbacke Bousso ak sëñ Daam Abdourahmane Lo. wax nañ ne sëñ Mbacke Bousso ak sëñ Daam Abdourahmane Lo dañoo mos a dem yandu jël borom saam. wax nañ ni sëriñ Mbacke Bousso ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo radiyallahu anhuma dañoo mosoon a yend jël ak borom saam radiyallahu anhu. bañ yendoog moom ba ngoon. moom ba ngoon. ñu war a wàññeeku. ne ko sëriñ bi ñun de dañoo bëgg nga dénkuñu. ñu ne ko ñun de sëriñ bi dañoo bëggoon nga dénkunu.
dénkaan boo xam ne danañu jariñ fii ci àdduna. ndénkaan loo xam ni danañu jariñ fii ci àdduna. waaye dinañu jariñ tamit fële ci àllaaxira. waaye danañu jariñ fële ñu jëm ci àllaaxira. bañ ko waxee sëñ Maam Mor Jaara ne leen bind leen ñetti laa. bi ñu waxee loolu sëriñ Maam Mor Jaara daani leen bind leen ñetti laa. ñu bind ko. ñu bind ñetti laa. mu ne leen laagu njëkk gi. mu ni leen laagu njëkk gi. mooy laa raaxata fi dunya. mooy laa raaxata fi dunya. mu ne leen na ngeen xam ne àdduna amul noflaay. mu ni leen na ngeen xam ne àdduna amul noflaay. ñu ne ko Mbàkke kon nu ñuy def. ñu ne ko waa Mbàkke kon nu ñuy def. mu ne bu ñuy sonn kon nañu sonn ci lu ko jar. mu ni bu ñuy sonn kon nañu sonn ci lu ko jar. mu ne leen laawug ñaareel gi. mu ni leen laawug ñaareel gi. laa najaata minal xalq. laa najaata minal xalq. na ngeen xam ne kat nit ñi kenn mënta mucc ci ñoom. na ngeen xam ne kat nit ñi kenn mënta mucc ci ñoom. ñu ne ko Mbàkke kon nu ñuy def. ñu ne ko waa Mbàkke kon nu ñuy def. mu ne leen xanaa ñuy ànd ak ñu baax ñi bàyyi ñu bon. mu ni leen xanaa ñuy ànd ak ñu baax ñi te bàyyi ñu bon ñi. laawug ñetteel gi. laawug ñetteel gi. mu ne leen laa firaara minal mawt. mu ne leen laa firaara minal mawt. waaye leen dee kat na ngeen xam ne mag ñuy dàqee te faw dinañu dab. mu ne leen dee kat na ngeen xam ni mi ngi ñuy dàq te faw danañu jot. ñu ne ko sëñ bi kon nu ñuy def. ñu ne ko waa sëñ bi kon nu ñuy def. mu ne nañ fexe ba bu ñuy dab mu fekk ñu ci lu baax. mu ni nañu fexe ba bu ñuy dab mu fekk ñu ci lu baax. mu nekk ñetti ndénkaan yoo xam ne ëmb na àdduna. mu nekk ñetti ndénkaan yoo xam ni ëmb na àdduna. ndax bu ñuy xool ndénkaan bu njëkk bi. ndax bu ñu xoolee ndénkaan lu njëkk li. muy laa raaxata fi dunya. muy laa raaxata fi dunya. ku nekk dégg na Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir. kenn ku nekk ci ñun dégg na Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir. muy wax ne àdduna moom kërug coono la. muy wax ne àdduna moom kërug coono la. ndax àdduna baax sonn. ndax àdduna baax sonn. bon sonn. bon sonn. kuy sonn kon nag na nga fexe ba sonn ci lu ko jar. kon kuy sonn nag na fexe ba sonn ci lu ko jar. loolu mooy laa raaxata fi dunya. loolu mooy laa raaxata fi dunya. àdduna moom benn xeetu noflaay nit mënu ko fee am. àdduna moom genn xeetu noflaay nit ki mënu ko fee am. ak ci côté boo mën a nekk rek. ak ci côté bu nit ki mën a am nag. nit ki bu fekkee lu baax lay sàkku. nit ki bu fekkee ne lu baax lay sàkk. lu baax mënee su koo am ci noflaay. lu baax kenn mënu ko am ci noflaay. bu dee aw safaan tamit lay sàkku. bu dee ab safaan tamit nit ki sàkk. maanaam ci misaal bu dee àdduna lay sàkku. maanaam ci misaal bu dee nit ki àdduna lay sàkk. àdduna tamit mënee su koo am ci noflaay. àdduna tamit mënee su koo am ci noflaay. loolu mooy laa raaxata fi dunya. loolu mooy laa raaxata fi dunya. kon li mu dénkoon sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Daam Abdourahmane Lo rek. kon la mu dénkoon sëñ Daam Abdourahmane ak sëñ Mbàkke Buso rek. mooy ne leen bu ñuy sonn yàlla nañ sonn ci lu ko jar. ni leen rek lam leen waxoon bu ñuy sonn yàlla nañ sonn ci lu ko jar. bu ñuy xool sunu borom loolu lay wax ci alquran. bu ñuy xool sunu borom subhanahu wa taala loolu lay wax ci alquran. dafa wax ne doomu aadama yépp de perte nañ. dafa wax ne doomu aadama yépp perte nañ. mu settee ci. mu settee ci. wal asri innal insana la fi xusr. wal asr innal insana la fi xusr. illa alladina amanu. illa alladina amanu. wa amilu salihat. wa amilu salihat. wa tawasaw bil haqq. wa tawasaw bil haqq. wa tawasaw bis sabr. wa tawasaw bis sabr. mu ne ñi nga xam ne perte ñu de. nee na ñi nga xam ne perte ñu de. mooy ñiy jaamu yàlla. mooy ñiy jaamu yàlla. tey def lu baax. tey def lu baax. tey dénkante dëgg. tey dénkante dëgg. tey dénkante muñ. tey dénkante muñ. muy jaamu yàlla tey def lu baax. muy jaamu yàlla tey def lu baax. kon loolu rek la fi nit mën a def. kon mën a am bénéfice. loolu rek la fi nit mën a def ngir am bénéfice. te loolu ci ay coono lañ koy amee. te loolu ci ay coono lañ koy amee. jaamu yàlla. jaamu yàlla. ak def lu baax. ak def lu baax. loolu lépp dafa ànd ak ay coono. loolu lépp dafa ànd ak ay coono. bu ñuy xool Maam Mor Jaara borom Saam. bu ñuy xool borom bis bii di Maam Mor Jaara borom Saam. bokk na ci liñ koy taggee. bokk na ci liñ koy tàggee. ne ab muñkat la woon. ni ab muñkat la woon. ne ab cantaakoon la woon. niit ab cantaakoon la woon. ne woon ab tab la woon. ne woon ab tab la woon. ne ku daan dimbale jirim yi la. ni ku daa dimbali jirim yi la. ne it ku daan dimbale miskin yi la. niit ku daa dimbali miskin yi la. waaye it ku daan saxoo naafi la guddi la. waaye ñu mu teg ci tamit ni ku daa saxoo naafi la guddi la. ñu ne guddi gu nekk daana naafi la téeméeri rakk. ñu ne guddi gu nekk daan na naafi la téeméer rakk. te rakk bu nekk te maanaam rakka yi alquran la koy naafi la. te téeméeri rakk yooyu da koy boole ak alquran. loolu xam nañ ne ku ne xam na ne jaamu yàlla la. loolu kenn ku ne ci ñu xam na ne jaamu yàlla la. jëf ju baax la. jëf ju baax la. waaye lu métti la. waaye lu métti la. ndax kenn su ñun rek bu bëggoon a naafi la ñaar fukki rakk. ndax kenn ci ñun rek su bëggoon a naafi la ñaar fukki rakk. bëgg koo naafi la ci juróom-benn isib. bëgg koo naafi la ci juróom-benn isib. balaa muy pare mën naa jànkonte ak ay. balaa muy pare mën naa jànkonte ak ay coono. kon dañ ciy gisee ne àdduna. kon dañ ciy gisee ne àdduna. ak luñ fiy mën di sàkk. ak luñ fi mën di sàkk. mënuñu koo am ci noflaay. mënuñu koo am ci noflaay. ndax nit ñu baax ñii. ndax nit ñu baax ñii. lu nekk lañu daj. lu nekk lañu daj.
ba ñu mën a toog di leen fàttali. ba nu mën a toog ñu leen di fàttaliku. nañ xool ku si mel ni ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. nañu xool ku mel ni ki jàmbaar ji Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. koo xam ne ay ati at. koo xam ne ay ati at. tàqale nañ la ak sa njaboot. tàqale nañ la ak sa njaboot. génnee la ci sa dëkk. génne la sa dëkk. tumuranke loola. tumuranke loola. daj loola benn xeetu métit bu nekk. daj loola ay xeeti métit yu ne. lépp mu di ko muñ. lépp Sëriñ Tuubaa di ko muñ. ndax ci jaamu yàlla la nekkoon. ndax ci jaamu yàlla la nekkoon. waaye daraay noflaay amu ci. waaye daraay noflaay amu ci. kon loolu dañuy xam ne àdduna noflaay moom mënu. kon dañuy xam ne àdduna moom noflaay mënu cee am. kon kay dañuy nangoo toggoo ay coono. kon kay dañuy nangoo toggoo ay coono. te coono yooyu ñu koy jëme ci jëf lu baax. te coono yooyu ñu koy jëme ci jëf lu baax. ñi nga xam ne sax maanaam vie de luxe lañ bëgg. ñi nga xam ni dañoo bëgg sax vie de luxe muy dund gu neex. ñoo gën a nekk ci ay coono. ñooñu sax ñoo gën a nekk ci ay coono. est-ce que koo xam ne mën naa dang-dangi suba ba ngoon di liggéey. dañuy gis koo xam ne mën na dang-dangi suba ba ngoon di liggéey. bu paree li muy liggéey du ci jox dara yàlla. bu noppee lam doon liggéey du jox yàlla dara. waaye mën na cee dem ci soirée. waaye mën na cee dem soirée. jënd ko ay keesu bière. jënd ko ay keesu bière. jënd ko ay paquetu cigarette. jënd ci ay paquetu cigarette. jëfandikoo ko. loolu kese ab coono la. loolu kese ab coono la. ndax la muy def noonu. mën na see jëlee cancer. mën na cee jëlee cancer. alal ja da koy fajoo. mën na cee jëlee ay problème mu rein. mën na cee jëlee li naan ay problème mu rein. alal ja da koy fajoo. te alal ji tamit du ci am ngërëmul yàlla. te bu faatoo ñàkk. kon maanaam sonn na. kon kooka sonn na. ba jugee fi. geneen pertement di ko xaar. kon àdduna ñu xam ne amul noflaay. kon li ma leen ciy dénk mooy. kon lim ñu ciy dénk mooy. ñii sàkku àdduna. lépp luñ àttana jànkonteeg ciy coono. lépp loo xam ne ñay sàkku àdduna ña ngi cay jànkonteeg ci ay coono. ñun nañ nangoo toggoo coono ju ko ëpp. nun ñi ut yàlla nañ toggoo ay coono yu ko ëpp. ngir fexe am alaaxira. ndax ku tedd ki ni mu koy waxee rek. àdduna moom. moom kërug jaamu yàlla la. waaye alaaxira mooy kërug fay. àdduna kërug jëf la. alaaxira mooy kërug fay. kon ñi nga xam ne dañuy sàkku àdduna. seen alal bu ñu koy jëmalee ci ak mooy yàlla. seen alal bu fekkee ne ña ngi koy jëmale ci ak mooy yàlla. ñun bu ñu amee alal. nañ ko fexee dugal ci lu baax. nañ ko fexee ba dugal ko ci lu baax. ñoom seeni coono. buñ koy jëmale ci lu neexul yàlla. ñun nañ nangoo sonn. ci loo xam ne lu neex yàlla lay doon. ci noonu rek lañ mën a safaanee coono yi. waaye coono moom mënta ñàkk. ala kulli xaal mënta ñàkk de. maanaam soit da ngay jëme coono yi ci lu baax. maanaam benn da ngay jëme coono yi ci lu baax. yowmal xiyaam nga jariñu. ñu jariñu. wala mu jëmee coono yi ci safaan. mu jëme ko ci safaan. yowmal xiyaam mu torox. kooka torox. loolu de yàlla nañ ci sunu. ne loolee yan na ci yàlla musal. moo tax bu ñu demee ci xasidaay sëriñ bi. mag ñu ciy dénk ne. alaykum bi hubbillahi wa zuhdi wa tuqa fa hubbu duna raxsul xataaya li jilikum alaykum bi bazlil maali xabla maalikum ilal waahidil qahhaari xaaliqi risqikum. mu ne maa ngi leen di dénk. ngeen nekk ay jaam yu bëgg yàlla. nekk tamit ay jaam yu dëddu àdduna. nekk ay jaam yu ragal yàlla. jaam yoo xam ne dañuy sax ci jëfe ndigal yi. waaye dañuy sax ci moytandiku tere yi. te bañ a nag bëgg àdduna. ndax bëgg àdduna mooy bopp ñaawteef yépp. mu ne it maa ngi leen di dénk. ngeen di góorgóorlu. ci seeni alal ngeen koy dundale ci yoonu yàlla. balaa faatu di dikk. balaa ñuy dellu ci borom bi nga xam ne mooy joxe waakoonu wërsëg. kiy joxe wërsëg yi. te wërsëg yooyu dañu koo dénk rek. ala kulli xaal daf ñu koo dénk rek. kon nañ fexe ba dundale ko ci lu baax. ñu dundale ko ci lu baax. kon loolu la ñu sëriñ bi dénk. tomb boobu mooy laa raaxata fi dunya. ñaareel bi.
ñaareel bi laa najaata min al xalq laa najaata min al xalq nit ñi kenn mënta mucc ci ñoom nit ñi kenn mënta mucc ci ñoom kon li ciy dimbale jaam bi rek kon li ciy dimbale jaam bi mooy mu ànd ak ñu baax ñi mooy mu ànd ak ñu baax ñi te bàyyi ñu bon ñi te bàyyi ñu bon ñi jaam bi jaam bi jamono bu nekk dafa war a xool ki muy ànd ak jamono bu nekk dafa war a xool ki muy àndal ndax innal xarina bi mu xaarini yaqtadi ndax innal qarina bil muqaarani yaqtadi nit ki muy lënkaloo nit ki muy lënkalool di ko fréquenté di ko fréquenté loo baax baax loo baax di fréquenté ku xaw a safaan di fréquenté koo xam dafa xaw a safaan yaa ngi ci risque kooku da mi ngi ci risque ndax man yàgg mën ndax yàgg kooka mën na koo xëcc maanaam nit ki nag bu nekkee ci njub nit ki nag bu nekkee ci njub day fexe sàmm pas-pasam day fexe ba sàmm pas-pasam sàmm ñi muy ànd ak sàmm ñi muy ànd ak sàmm ñi muy jotaayoo sàmm ñi muy jotaayal tànn ñi nga xam ne ñooy ay àndandoom tànn ñi nga xam ne ñoo ay àndandoom su bëggee mucc nit ki noonu la war di doxe nit ki noonu la war di doxe ndax doomu aadama xelam dafa am nu muy xalaate naa la jox benn misaal dinañu jox benn misaal ci misaal da ngay gis ku jënd or dañuy gis ci misaal ku jënd or jigéen mën naa jënd or mu rafet lool mu takk ko waaye bu demul fi ñuy valoriser or mën naa dem ci ay noonam buñ ko bëggee ayibalal li mu yor li mu yor mën nañ na ko yow de sa përëm bi dafa rafet kum romb buñ ne la sa përëm bi dafa rafet kum romb mu ne ko sa përëm bi dafa rafet mën naa dem ba jàpp ne përëm la mën naa jàpp ne ba léegi moom takkatul or waaye përëm la takk loolu nag xel mi mooy dem ba gëm li nit ñi wax nga xam ne moom day jàpp ne li mu takk daal dañ koo ndax waaye nga xam ne day jàpp ne man daal ndeke dañ maa ndax li ma takk du or ndeke ne përëm la mën nañoo àgg ci fàbbi ko tekkiloo ko or bi takkal ko weñ boo xamante ne bii dañ koo pentir rek takkal ko weñ boo xam ne dañ koo pentir rek te loolu maanaam ñàkk a jaxasoog ñi mu war a jaxasoog moo koy te loolu ñàkk a jaxasoog ñi mu war a jaxasool ñoo koy yóbbee mooy boo amee or mooy ku ci am or ci ñun da ngay dem fi ñi nga xam ne ñoo xam or dañuy dem ci ñi nga xam ne ñoo xam or dem fi ñuy valoriser or dem ci fi ñuy valoriser or boo bëggee sa or sàmm bu fekkee ne bëgg na suñu or sàmm boo bëggee or bi yàgg ak yow waaye boo yoree or mbedd mu ne nga ne fa naam daraame mbedd mu nekk mu ne fa naam daraame di nga ñàkk sa or bu defal ndànk dina ñàkk oram ku sàggan ñu jox ko weñ goo xam ni da koy diisal te du ci mën dara loolu mooy doomu aadama jamono bu nekk day xool ñi muy ànd ak ci loolu la mën a muccee ci loolu la pas-pasam di ñoŋe kon li borom saam waxoon ni laa najaata min al xalq ku xool rek da nga koy gis liñ ci war a dolliwaat tamit mooy doxee ni sëriñ bi di doxe mooy ñu fexe doxee ni sëriñ bi di doxe mooy sëñ dafa wax ne man de saraxe naa sama der maanaam mooy doxee ni sëriñ bi doxe mooy dafa waxoon bu yàgg ne man de Cheikh Sidi Mbacke saraxe naa sama der lépp lu ma waay wax rek baax na àgg ci ne ku ko wax aw safaan it jarul nettali daan ne àgg dane képp ko wax ab safaan sax jarul nit ñëw di ko nettali taalibe bi noonu la war di doxe maanaam di jëf te wan ginnaaw wax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall mu tedd ma dafa wax ni nee nañ bàyyi ba àgg yowmal xiyaam xool ndax sunu borom dina fay wax bàyyi jëf kon doomu aadama bi tamit bu nit ñi dee wax ci moom moom na góorgóorlu ci di jëf rek xam ne fay gi nekkul li nit ñi di wax waaye ma nga aju ci la muy jëf ndax sunu borom moom gëmmul nelawut lu waaye jëf xam na ko te lu waaye jëf lu mu tuuti dana la ko fay ku tedd ki nee yarallahu a'mal al ibadi bi asriha fa subhana man yajzi xalilan ka misqaali ma ne sunu borom de ma ngi gis li nga lépp loo xam ne jaam bi jëf na ko nee sunu borom de mi ngi gis lépp loo xam ne jaam bi jëf na ko nee na jëfi jaam bi dara ump ci sunu borom te sunu borom lu waaye jëf lu toll ni misqaala zarra ci lu baax dina la ko fay kon loolu it mooy laa najaata min al xalq laa firaara min al mawt ñetteel bi
laa firaara minal mawt mu ne leen dee de ma ngi ñuy dàqee te faw mu dam mu ni leen dee ma ngi ñuy dàq te faw danañ jot dee ndax qul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum ndax qul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum mu ne dee mi nga xam ne yéen a ngi koy daw ne dee mi nga xam ne yéen a ngi koy daw faw mu tasee ak yéen faw mu dese ak yéen kon nag nañuy góorgóorlu kon nag ku tedd ki ne nañuy góorgóorlu ci jëf ju baax ci jëf ju baax ndax faatu ci mbetteel lay ñëwee ndax faatu ci mbetteel lay ñëw am na fii ay mbokki taalibe yoo xam ne ne fii am na fi mbokki taalibe yoo xam ne woote nañ fi liggéey ñu ñëw liggéey ba ngoon ba ñuy ñibbi ci yoon ba lañ faatu ci yoon ba lañ faatu yaakaar naa sëñ Maadi loolu ku mel ne sëñ Maadi loolu dal na ko am na ñoo mbaar mii feer bi ki ko takk li fi feer yëpp moo ko takk lépp moo ko takk te njariñu mbaar mi fekke mel na ne fekkewu ko ku mel ne sëñ Daam Touré mu baax kon dee ci betteel lay ñëw amaana ba mu fiy liggéey fogoon na ne bu décoration yi di pare lépp dina ko fekke am na ci ñoo xam ne dañoo wan ginnaaw seenu njaboot dem géej di nappi ci biir géej ga lañ des nga xam ne circonstance bu nekk rek sunu borom mën na see jël ruuxu doomu aadama walan yuaxir allahu nafsan iza jaa ajala doomu aadama moom bu àppam jotee faw rek mu wuy ji kon nag nañuy góorgóorlu di jëf lu baax di bàyyi xel tamit faatu yonente bi dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ad-dunya daaru man laa daara la wal maalu man laa maala la wa maalu man laa maala la walaha yajma'u man laa aqla la dafa wax ne àdduna de mooy këru ku amul ki amul kër ku ko jàppee kër képp ku jàppe àdduna kër na nga xam ne amuloo kër amugul kër de ku fi am alal ba jàpp ne moo ko moom na xam ne amul dara te képp ku koy dajaleel àdduna it koo kii ku gàtt xel la kon loolu it nañ ciy bàyyi xel bu baax occasion yi ñu am lépp nañ ciy profiter di ko saisir di ko bàyyi xel di ci def lu baax ndax à tout moment rek mën nañ koo ñàkk kon loo xam ne nag jamono bu ne mën nga koo ñàkk nit ki mën na koo ñàkk bi nga ciy toll na nga ko doxalee doxalin wu rafet doxin woo xam ne doo si rëccu duñ ci rëccu dara ëllëg moom la ko tedd ki di wax ci xasidaam yi ba tey lakal fursatul kubra fala takku xaafila ani zikri kullal waxti bil xalbi zahari dane yow miy dund de am nga occasion bu mag lakal fursatul kubra fala takku xaafila kon kay fala takun xaafila ma ne bul sàggan maanaam àdduna bi li feeg yaa ngi dund jaam bi mi ngi fi di dund bul sàggan bu mu sàggan ci di fàttaliku yàlla ak di tudd yàlla ak di teewlu yàlla ak di bàyyi xel yàlla ci lépp nag ndax lépp yàlla la ñun ci yàlla lañ bàyyi ko te it fa la ñuy delluwaat bañ fi nekkulee moom moo fi nekk yàllaay ki fi ne te buñ fi jugee it moom moo fi des te buñ fi jugee yàlla mooy woy di fi des kon bu ñuy xool lii tourné yépp ci yàlla lay kon bu ñu xoolee lii tourné lépp ci yàlla lay tourné dañuy wax ne dundub doomu aadama lu gàtt la kon nag nañuy bàyyi xel yàlla di ko bàyyi xel ci lépp ci fépp ak ci ñëpp ni ko ku tedd gi waxee rek minka ilayka laa ilaa siwaaka bika alayka xuttali jadwaaka suñu borom ci moom lañ bàyyi ko ci la ñuy dellu lu ñu am moom la lu ñu ñàkk ci coobaram la kon doomu aadama bi na yeewu xam ne suñu borom rek a fi ne mooy ki fi ne dundam gi dëgg mu jox ko yëkkati ko jox ko yàlla te kiiraayu àdduna yi bañ ñoo tënk laa taj'ali dunya hijaaban baynana wa bayna hadratika ya rabbas sama borom kat bul
àdduna daal nag ñu ci dimbale. yow daal sunu borom àdduna day yaa ko bind waaye nag ñu ci dimbali. mu bañ a nekk kiiraay. mu bañ a nekk kiiraay. ci suñu diggante ak sa xadara ba. ci suñu diggante ak sa xadara ba. ginnaaw ba fii moom diir bu gàtt lañ fiy jaar. ginnaaw ba fii moom diir bu gàtt lañ fiy jaar. nag ñu dimbale. yow yàlla nag ñu dimbali. teel ñu suñu pas-pas. teel ñu suñuy pas-pas. ba ñu dund fi dund gu ñuy jariñ. ba ñu dund fi dund goo xam ne danañu jariñ. dund goo xam ne bis bu ñu delloo. dund goo xam ne bis bu ñu delloo. war a taseeg suñu borom. war a taseeg suñu borom. maanaam ñañ fay fekk danañ bëgg ci ganam. maanaam ñañ fay fekk danañ bëgg ci ganale ñu. ñun tamit danañ bëgg ci dajeeg suñu borom. ñun tamit danañ bëgg ci dajeeg suñu borom. loolu mooy buñ jël àdduna def ko muy kiiraay. loolu mooy buñ jël àdduna def ko muy kiiraay. ndax kër gu ñuy jaar jàll. ndax àdduna kër la goog dañ fi jaar rek jàll. kon kenn waru koo jëndee kërug sax. kon kenn waru koo jëndee kërug sax. kon loolu moo nekkoon. kon loolu moo nekkoon. tomb yi ñu bëggoon a partager ak mbokk taalibe yi. tomb yi nga xam ne ku tedd gi bëggoon na ko partager ak ñun. di ñaanal képp ku fi teew. ne di ñaanal képp ku fi teew. yàlla na ko suñu borom defal fajuk aajo. yal nañu yàlla defal fajuk aajo. yàlla suñu borom yombale leen ay xéewal. yal nañu yàlla yombal ay xéewal. yombale leen jëf. yal nañu yàlla yombal jëf. kàttanal leen. kàttanal ñu. ci darajaay ku tedd gi. ci darajaay ku tedd gi. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Mbacke yàlla nga fi yàgg di ànd ak wér. kon ñu tàllal loxo yi rek ku tedd gi def ñaan. Cheikh Moustapha al Karim yàlla na fi yàgg di ànd ak wér. Mawlana Cheikh Sidi Mbacke yàlla na fi yàgg di ànd ak wér. bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayidina muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaa'ij wa tunalu bihi ar-raqa'ib wa husnul khawatim wa yastasqa al-ghamam bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafasin ba'da bi kulli mahlumin lak wassalatu wassalamu alayka ya sayyidina ya waliyallah ya nura masalih